gaañi Cour des comptes publié na rapport bi nga xamante ne nii moom la def ci nguur gi nga xam ne mooy nguuru Macky Sall waaye doy na waar de li nga xamante ne nii daal moo gën a gum doy na waar de lii tegtale ne sunu nguur gi niñ ko yoree woon du yorin wu jaar yoon doy na waar benn lii njëkk a firnde ne réew mi niñ ko yoree woon yorin bi baaxul mooy rapport Cour des comptes bi mu daan na génn mais comme niñ ko rentré nii public ñëpp gis ko daawul demee noonu léegi nag j'espère que ñi nga xam ne dañu neutre li ñuy def mooy comme sunu classe gi ne na yoon def liggéeyam xëy na nag ñu far ci beneen camp ba dinañ ne lii ay mbiru politique la parce que rapport yi moom la ca jot a wàcc moom doy na waar lool bëri na ñoo xam ne ci biir Sénégal bëgguñu réew mi de dañuy wax ne bëgg nañ Sénégal rek waaye bëgguñu réew mi seen bopp lañ bëgg ak seen poos damaa xam ne lu ñëpp bokk kenn nit mën koo jël dugal ci biir poosam di def lu ko neex loolu doy na waar après bu ñu leen commencé woo seeni mbokk ak seeni xarit ak seeni jegeñaale ne waa affaire bi affaire politique la dañuy bëgg a liquider adversaire politique loolu war nañ ko xoolaat de bu ñuy fal nguur c'est pour am benn changement mais changement su fekkee ne moom lañ bëgg il faut mu ànd ak ay daan il faut mu ànd ak ay sanction yooyu nag moom su fekkee ne dañ ne du am wax dëgg yàlla kon nag mooy day nekk li ñuy wax naan bëgg dara bëggaat leneen lu wuuteeg la nga bëgg maanaam vouloir une chose et son contraire parce que man dama jàpp ne sax daan yi dafay tax képp koo xamante ne nii yaa ngi def naka sa noonu nga xoolaat sa bopp waaye tamit dina dimbali sax ñi fi nekk ñoom tamit ñu xam ne buñ fi jógee tamit lii ngi leen di xaar beneen bi ci topp mooy que dafa war a tax képp koo xam ne ni dënk nañ la li nga xam ne li Sénégalais yëpp bokk nga yor ko yorin boo xamante ne ni xam ne lii kat dënkaane nga am dënkaane la kese waaye du loo xam ne loo war a jël dugal sa biir poos